يا ربنا صل على معن أزال الوجلاء محمد وعصلا ما سرني وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi dañoo bëgg a fàttalante tuuti ci saxaaba yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al ashratu al mubasharuuna bil janna, mooy fukki saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon seeni tur ne ñii dey seen àjjana moom sikkuwut, leer na naññi. lan moo tax ñu bëgg a fàttali ñooñu mooy dañoo seetlu ne wax dëgg yàlla ñu baree bari ci mbokki jullit yi dañoo sàggane lool saxaaba yi. bari na ci ñu mel ne man ñoo xam ne tey jii koo taxawaloon ne ko loo xam ci Abu Bakr ni Siddiq wax dëgg du weesu lool nga ko laaj muy tur wi, waaye du la ci mën a wax leneen daanaka. koo ci taxawaloon tey jii wala boog yow mbokk mii déglu suñ la laajoon ne la kooku ñuy tudde Saadu ibnu Abi Waqaas xam nga ko, boo muy tudd doo xam tur yi, wala boog nga ne man de loolu laa cee dégg. buñ la laajee loo mën a wax ci moom comme yow jullit nga doo ci wax dara, loolu gàcce la. jullit bi war naa am li ñu tuddee saqaafa amma wala boog saqaafa islamiya wala taarixiya, li ñu tuddee culture générale ci diineem. ñii ñooy suñuy jàmbaar. saxaaba yi ñoo jaayoon seen deret seenu dund lépp nga fas yéene xeexal islaam. buñ mënee tey di jullee ka woor lu ne ñu dugg ca, wala suñ mag ñu baax ñu nekk ci réew mi wala ña leen jiitu woon ak borom xam-xam yi, loolu lépp daa fekk ginnaaw dogalu yàlla ak coobareem saxaaba yi ci la ko yàlla jaare. kon nag sàggan ba xamoo leen lu doy waar la. kon loola gàcce la ci ab jullit bu mel ne man. kon nag war nañoo góorgóorlu di leen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax te xam ne ñoom ñooy suñuy jàmbaar kat, suñuy héros, ñoom ñooy suñuy jàmbaar. moo tax ñu bëgg a tënk fukk ñi ku ci nekk rek ñu tënk ci lu gàtt loo xam ne kii déglu dana ko mën a jàpp gu gaaw ba bu ëllëgee buñ ko laajee dana ci mën a wax as tuut loo xam ne dana ko mën a sagal boog lu néew. kon jéemu ñoo waxtaane ci ñoom ndax day gudd, waaye dañ ciy tënk lu néew jullit bi mën koo jàpp. dëgg la nag ne saxaaba yi ñoom ñëpp insha allahu rabbi àjjana lañ jëm, alxuraan moo leen ko seedeel. yàlla nee na gërëm naa leen, ñoom gërëm nañ ma, maa ngi leen di waajal àjjana yoo xam ne ay dex ñooy daw ca suuf. loolu ay ayat ci alxuraan ñëw na ci. kon xëy na fukk ñii nag dañ cee gën a siiw. Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci benn xasida, ñoom fukk yëpp mu lim leen, danañ ca ñëw. mag ñu baax ñu nekk ci réew mi kenn ku ci nekk boo delloo ci am bindam da ngay gis dañ leen di tudd saxaaba yi. Sëñ Tuubaa taalif na xasida koo xam ne asmaa u ahli badrin la, nga xam ne da leen ci lim. boo demee ca jazbul qulub muqaddimaat mawaahibu naafix da ngay gis buy tudd ñeenti saxaaba yi da leen di rangale. dem na sax ba ne ayaa xaadimal muxtaari laa tansa soxbahu, ndax fa man yansahum fal madxu madxun muxatau. waaw yow mii Sëñ Tuubaa, yow mii ne da ngay liggéeyal yonent bi baa doo tagg yonent bi fàtte saxaaba ya, loolu de boo ko defee da nga juum te lu rëy. yonent bi salaa salaam heure boo ko taggee war nga caa njàmbaas saxaaba ya. dëgg ñoo àndoon ak moom, ñoo ko taxawu, ñoo ko dimbali ci li ko yàlla yónni woon. kon nag du ngor ci ñun ñu leen di réere, xamuñ ci ñoom dara. loo xamul nag da nga ko yeb. moo tax ñu bari mel ne lu xaw a yeb saxaaba yi, xamuñ seen daraja. bismillah, ñu tàmbali ko di ko jël par kenn nu tàmbalee tey ci sunu sang bi di Abu Bakr. Abu Bakr ni Siddiq, mbokk mi est-ce que xam nga nan la tudd? est-ce que xam nga aw turam? ñu bari Abu Bakr ab Siddiq la ñuy wax, te loola day moo ne aw dakkantal rek la. ndax ab Siddiq moo di dëggalaa kon ba ka nga xam ne daa àgg ci siddiqatu, nee ñu daraja la joo xam ne daanaka bu nekk yonent mënoon a nekk ñu ne mën naa yóotu ba àgg ci doon ak yonent. waaye yonent nekkul lu ñuy kasbu, lu neex yàlla lay doon mu tànn kam koy defal. kon daa àgg ci dëggal foo xam ne dara mënu koo weesu, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
kon loolu moo di aw dàkkantalam Abu Bakr mooy aw dàkkantalam aw siddiq wax naa ko léegi. daanañ ko dàkkantale tamit atiq lim daa gorel ci jaam dañoo bari lool waaye Abu Bakar nan la tudd man na am ñu bari fintool nii xamaguñ nu mu tudd mi ngi tudd Abdullah mi ngi tudd bala neexee nga ne ibnu Usmaan ibnu Amir kon jàppal tomb baa ngi noonu Abu Bakr ni Siddiq mi ngi tudd Abdullahi ibnu Usmaan ibnu Amir noonu la tudd. Abu Bakar koy yaayam kan mooy waajuram bu jigéen mi ngi tudd Salma bintu Saxr ñu ko daa wax ummul xayri Salma bintu Saxr. Abu Bakar fan la ganee adduna mi ngi ganee adduna Makkatul Mukarrama la ganee adduna moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko magee yaari at rek ak quelques mois ak tuuti ay weer ñaari at ak ay weer la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam magee. Abu Bakar nan la meloon dafa xeesoon xeesaay boo xam ne dafa mel lu jege ak weex ku tuuti la woon nag li ñu tuddee naxiif dëgg dafa tuuti woon amutoon yaram dafa tuuti woon lool. kanam gi boo ko gisee day mel lu xaw a wow tuuti maanaam amutoon ndawalu yaram amu ko woon maanaam kanam gi dafa xaw a jeex ndeysaan. Abu Bakar daa xaw a ne mel lu xaw a lunku xaw mel lu xaw a sëgg tuuti noonu la meloon amutoon taxawaay bu jub waaye dafa meloon lu xaw a sëgg tuuti. bopp bi lu bari woon karaw la ku bari woon karawu bopp la radiyallahu anhu. Abu Bakar boo ko xamul mooy ki njëkk a jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki njëkk a jaayanteeg moom ki njëkk a dugg ci diine ji ci mukallaf ci góor goo xam ne nekk na góor ba nekk mag ndax Seydina Aliou teel naa jaayante Sayyidatuna Xadijatu teel naa jaayante waaye Abu Bakar moom mooy góor goo xam ne li ñu tuddee góor maanaam magum rus koo xam ne daal nekk na mukallaf mat sëkk ñëw jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ka ca jiitu loolu daraja jo kawe la. bokk na ca tawfiix ji ko yàlla defal mooy fukk ñii nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñoom ñëpp mu seede leen ak àjjana juróom benn yëpp Abu Bakar moo leen dugal ci diina ji juróom benn yëpp seenu dugg ci diina ji ci Seydina Abu Bakr Siddiq la jaare juróom benn yëpp. Abu Bakr Siddiq musta tardé benn xare lam yataxallaf fi ghazwatin min al ghazawat benn xare musu koo tardé musu koo wuute radiyallahu anhu. dajale alquran ji ci ak ayam la njëkk a jaare maanaam ci bi mu toogee xalifa ci lañ ko njëkke sumb donte nag lépp matewul foofa yaa ne Seydina Omar ak Seydina Ousmane radiyallahu anhuma. Abu Bakar amoon na soxna su tudd dégg nga Xutayla bintu Abdul Uzza amoon na Ummu Ruumaan bintu Amir amoon na Asma bintu Umays amoon na Habibatu bintu Xaarija ci ay soxna. amoon na tamit ñetti doom yu góor am na ku tudd Abdullah ibnu Abi Bakr siiw na lool am na ku tudd Abdurahman ibnu Abi Bakr ak Muhammad ibnu Abi Bakr ñoom ñëpp siiw nañu. amoon na nag yetti doom yu jigéen nit yu siiw lool mooy Asma bintu Abi Bakr ak Sayyidatuna Aïsatu ummul mu'minin ñëpp xam nañ ko ak Ummu Kalthum. Abu Bakar ñaata xadis la roote ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam roote na ci yonante bi 142 xadis téeméeri xadis ak ñeen fukk ak yaar ku xawoon a ragal nag nettali ci yonante bi da koo xawoon a ragal dafa doon mu ñeme ko lool lépp ci ak ragal yàlla rek. Abu Bakar Siddiq mi ngi génn àdduna atum fukk ak ñett ci gàddaay gi bi yonante bi gàddaayee boo ko doon wàññi at yi ba nekk ca fukkeelu at ba ak ñett ci la génn àdduna. ñaata at la am neel moo ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñoo tolloo ay at mooy 63 juróom benn fukk ak yett ndeysaan ña ngi ko suul ca néeg Sayyidatuna Aïsatu ba mu dend ak xabru yonante bi sallallahu alayhi wasallam xaw a nekk fa tollook ay tànkam salla alayka allahu ya alamal huda. kon ci tënk lii mooy kii moo di Abu Bakar ci tënk loo xam ne julli bi dana ko mën a jàpp ba wax dëgg yàlla nag ku ko ci laaj mu mën caa waxus néew. kon bu ëllëgee ñu ñëw ci ñaareel bi
te moo di sayidna Umar ibn al-Khattab. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makaan waliiqu tayyibul janaan yaa xayra zikrin muhkam